jërë ngeen jëf bilan bu Macky Sall ci bopp réewum Sénégal musiba la Mamadou Ndoye moo ko wax ci xët mu njëkk l'Observateur Mamadou Ndoye mooy ki ne woon jamono secrétaire général bu parti bi di LD nee na muy Macky Sall ci boppam di bilan ñu mu àndal lépp catastrophe la ci waxtaan wu yaatu yu mu séq ak waa l'Observateur moom Mamadou Ndoye ma nga fay ñaawlu ak a naqarloo ko mitit lu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dem na ca bay xam ne booy seet mbir yi sabotage day niro Amadou Ba mi ñuy def candidat bu Benno Bokk Yaakaar Mamadou Ndoye li mu jàpp mooy bu lépp jaare ci yoon deuxième tour sax waru faa mën a yegg mu ne ndax Macky Sall mi ko tànn teg ko ngemb ko moom ci jëmi boppam bu bokkoon ci élection présidentielle 2024 yi du jàll waa l'Observateur jàll ak moom ci coowal milliards yi Qatar yi ñuy tuumal Ousmane Sonko Mamadou Ndoye lam ci wax mooy loolee ay caaxaan la nañu wax farata yi te bañ di divertir nit ñi ak xaalis bu jóge ci meneen réew mu mën a doon ki ñuy tuumal financement bu Qatar bi di Ousmane Sonko Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne génnagul ci mbàll gi ba léegi ne candidaturam ci conseil constitutionnel mi ngi gën di tax suuf for collusion mi ngi koy yoot fiche de parrainage yi muy laaj ba léegi jotagu ci ne démb rek ab mandataire am di Ayib Daffé ànd na ak huissier de justice ñu ànd ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly waaye ba ñu gontee dem ca direction générale des élections ba ñu yeggee dugguñu la si nekkee nañu li ñu bëggoon mooy dem ca direction générale des élections yegge leen dogalu justice bi ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye direction générale des élections da leen a tëjal ay buntam le témoigné nañu donte tribunalum Dakar nee na nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye muy direction générale des élections di waa daaf fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw ba tey Vox Populi nañu moo taxit mandataire Ousmane Sonko bi di Ayib Daffé ak avocat Ousmane Sonko bi di maître Ciré Clédor Ly ñoom ak huissier de justice ba ñu àndaloon démb ba ñu demee démb ca direction générale des élections ne dañ doon jëli fiche de parrainage yi Ousmane Sonko yi dara toppewu leen fa loxoy neen la ñu ñibbee dugg sax defuñu ko waa direction générale des élections di leeral ci yéenekaay bi li tax ba ñu taxaw fi ñu taxaw nee nañu li fekk dugalaatuñu Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba mu wéer leen péng duñu ko mën a jox fiche de parrainage am source soit di ñu baaxee ci xëtamu njëkk plan bi Ousmane Sonko nas ngir ñu valider candidature am nee nañu ginnaaw bi ñu ko tëjalee buntu direction générale des élections ab mandataire am ak i avocat li ñu fas yéene mooy ànd ak seen huissier de justice dem ci ministère de la justice dem ci ministère de l'intérieur ak ca caisse dépôt et consignation mi ngi ñuy xibaar it moom source soit ne Ousmane Sonko dana déposer ji ab dossier am ca conseil constitutionnel candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba le public yéen a kay nee nañu congrès d'investiture bi ñu ko waroon a defal do am ab conseil national dañu koy defal ci hôtel King Fahd Palace téeméeri maire ak fanweer ak juróom-ñaar journal lay fo nee nañu ñoo takku ba dëgër jëm ci defante collectif gi leen ëmb yéen a kay bi nee nañu li ñu bëgg mooy seen revendication yi defoon ci mémorandum fukki fan ci weeru décembre kilifa yi taxaw ci nu mu gën a gaawee régler leen ko lu ko mooy dinañu gis ci réew mi ay maire wàtt ci mbeddi dëkk bi di def ay doxi ñaxtu ak i toogaani ñaxtu la ñu ñaxtu ko xultu di sàkku ñu régler leen ko ñoom maire yooyu journal lay fo nee nañu mooy bokk na ci mise en place généralisée bu PACASEN rural bokk na ci koppar yu PNDL bokk na it ci agent yi newoon ci xëyu ndaw ñi ak ca FERA arriéré de salaire yi ñu leen amee ñu fay leen ko ba mu jeex tàkk coowal faux billet kañ lay dem ba jeex tàkk ci réew mi ci diggante weeru avril ak décembre gi ñu nekk libération nee nañu jàpp nañu ci réew mi ay faux billets yu toll ci 8 milliards 600 millions faux billets yi ñu mujjee jàpp journal bi nee nañu àjjuma ji weesu la ca Tivaouane Peulh brigade de recherche bu Kër Massar moo ko sisir mu di ay faux billets yu toll ci ñetti milliards Malick Faye dib enseignant bu nekk ca CEM de Saly moom la ñu ci njëkk a jàpp ginnaaw bi ca la ñu soog a tegee loxo yeneen juróomi nit yu bokkoon ci deal bi kane woon seen fournisseur principal ñu naan ko Saliou Niang libération nee nañu moom ñoo ngi ko jàppee ca kees Louga fa laa jëm xooli la ñu l'Observateur ne moo fa xew ubbil yéenekaay bi benn waay bu ñu naan Ahmadou Ndiaye moom la ñu fa tëj juróomi ati kaso li ko jural l'Observateur ne nañu mooy moom Ahmadou Ndiaye dafa amoon jabar divorcé bëggoon a takkaat jabar bàyyi ba bañ ne du ko ñaanale mu mer ci loolee tax mu dem taal seen kër